asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu bokki jullit yi bokki taalibe yi seen mbokk Abdou Karim Mbacké tey daal maa ñëw di am rek ay seere yu may seere ci sama xarit boo xam ne rek moom ñu bari xam nañ maa moom ndax ku baax la koo xam ne muy wax suñuy wax sëriñ Ahmadou Bass sëriñ Ahmadou Bass nag nekk borom xam-xam boo xam ne yaakaar naa yoon wi ñu bari xam nañ ko ndax taalif yu am solo ndax moom shaa'ir la taalif yu am solo yu muy def ci yoonu murit di tagg Sëriñ Tuuba di indi ay jaar-jaaram di ko wax waxin wu rafet ay way yu neex di doomi Sëriñ Tuuba yi ñëpp ku ci nekk rek muy am nu muy seere ci yow ci ay way yu neex yoo xam ne ak dunduk àddina gi ñu nekk itam jikko yeeg yëpp daf ciy wax luy jariñ nit ñi fu mu toll rek li ñuy wax loo xam ne nii rek ku ko dégg rek danga ci am njariñ danga ci jariñ bu baax a baax may ñaan suñu borom yàlla yàggal taxawaayam suñu Ahmadou Bass moom nag laa leen bëggoon a defal ni exposé rek ndax nit boo fekkee day sa xarit war ngaa am ay seere yoo def ci moom mi ngi nii sëriñ Ahmadou Bass gis nga ñaari waajuram yi gis nga waajuram bu góor mooy sëriñ Mbay Bass waajuram bu jigéen mooy soxna Aminta Lo Jóob waaw sëriñ Mbay Bass mii nag laa leen di indil ni mu ñëwee ba ci kër sëriñ Abou Bakri Bass waajuram bu jigéen bi soxna Aminta Lo Jóob it moom it naa leen ko indil ba mu ñëw ba ci maam Samba Ayib Jóob maanaam jóge ci maam Moxtaar Ndumbe ba maam Samba Ayib kon sëriñ Ahmadou Bass mi waajuram bu góor mooy sëriñ Mbay Bass sëriñ Mbay Bass nag mi ngi bokkoon ci taalibe yu mag yi nekkoon kër si Muudu Moustapha nekkoon di ku baax di ko amoon xam-xam taxawal daara di jàngal alxuraan rek moo nekkoon yéen ak di ko tasaare di xamle di yar ak njabootam loolu ci la nekkoon ba ni mu fi jógee moom nag mi ngi gane àddina 1943 mi ngi làqu 2020 waaw doomam di mag fii mu nekk xam ne mooy xalifa mooy sëriñ Mourtala Bass moom it yàlla na ko suñu borom dafa mu yàgg fi lool ak te wér yàgg jiite njaboot gi kon sëriñ Mbay Bass mi waajuram bu góor mooy sëriñ Aliou Bass sëriñ Aliou Bass mi waajuram bu góor mooy sëriñ Mor Wuli Bass sëriñ Mor Wuli Bass mi sëriñ Masamba Absa Bass mooy waajuram sëriñ Masamba Absa Bass mi sëriñ Abou Bakri Bass mooy waajuram ñi nekkoon ñu baax ñoo xam ne rek moom lu baax rek lañ leen xame ci la ñu nekk ba ni fi bàyyi ko waajuram bu jigéen bi nag moom sëriñ Ahmadou Bass muy soxna Aminta Lo Jóob waajuram bu jigéen muy soxna Aminta Lo Jóob mi waajuram bu góor mooy mooy sëriñ Ndongo Jóob sëriñ Ndongo Jóob mi sëriñ Ahmadou Mokhtar Jóob mooy waajuram sëriñ Ahmadou Mokhtar Jóob mi sëriñ Mokhtar Samba Jóob mooy waajuram sëriñ Mokhtar Samba Jóob mi sëriñ Masamba Faa Xujja Jóob mooy waajuram sëriñ Masamba Faa Xujja mi sëriñ Mokhtar Ndumbe Jóob ma sañcoon kooki mooy waajuram sëriñ Mokhtar Ndumbe Jóob mi maam Samba Ayib Jóob mooy waajuram kon soxna si nii la ñëwee ba ci maam Samba Ayib mii kon nag bokk yi képp koo xam ne yàlla boole na la nga bokk ci njaboot koo xam ne ñun ñëpp dañoo baax loolu sant yàlla rek ci war kon nag yàlla nañu suñu borom doole dimbale loolu ñu taxaw te àggaleel ñu yéene yi ndax ak mbokk sax dafa mat di dox képp koo xam ne xam nga say bokk ñu tëdd rek war nga koy dox ndax yonent bi nee na man ahabba an yubsata lahu fi rizqihi wa yunsa lahu fi atharihi fal yasil rahimahu koo xam ne bëgg na am fan gudd am ak mujj gu rafet yàlla di faj ay aajoom muy am li mu bëgg lépp nay jokku bokk kon nag yàlla nañu yàlla xiir ci jokku bokk kon nag sëriñ Ahmadou Bass sama xarit moo nekk moom laa doon waxtaanal nii rek ndax moom daf maa bëgg lool fonk ma lool wax dëgg yàlla kon man it maa ngi koy delloo sant ko ñaanal yàlla yàggal ko fi bu baax ba xam-xam bi muy tasaare suñu borom barkeelal ko bu baax a baax jërëjëf asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu